asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata fukki fan ak juróom ci dul xijja muy weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom bokkul ci lim yi fàtte lim bu rafet la konte ca talaata ji rafet na li ñu ciy teeti rek wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw fukki fan ak juróom ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki ñaanu bis bi yow sama borom yàlla na nga ma jéggal samay ñaawteef bisu fayantoo ba rabbi xfir li xatiati yawma diin rabbi xfir li xatiati yawma diin xaddiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji nay ji mooy ki nga xam ne tudd nañu ma fa moom te julliwul ci man xaddiis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam albaxiilu man dukirtu inda falam yusalli alayya rawahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h30 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili tisbaar 13h38 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkul Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññi benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin